واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم وفي ألم ترى ما يشفي الصدور لمن عرضه ظمأ. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dellu si waat ci seen émission al islam wal haya ni ngeen ko miinee am fii ci Al Amine TV di jaajëfal sunu mbokk yi ñuy bàyyi xel yëpp ci internet bi waaye itam di bàyyi xel suñu techniciens yeeg suñu caméraman yi ñaanal leen yàlla kattanal leen mbokk yi ni ñu leen ko diggee woon tey suñu invité ñëw na oustaz Mouhammad Saloum Diané du ku ñuy présenté ci tariqa bi du ku ñuy présenté ci waaru diine ji képp koo xam ne yàlla baaxee na la ngay faral di suivre borom xam-xam yi def waxtaan moo xam ci daayira yi la moo xam ci conférence yi la moo xam ci gàmmu yi la moo xam ci waxtaanu télévision yi wala invité rajo yi du ñàkk di nga ko ràññee ci loolu lu bare bare tey jii moom la ñu dalal mooy nekk sunu gan fii ci al islam wal haya balaa ñuy ñëw ci thème bi dama koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki auditeurs yi incha allah kon oustaz Mouhammad Saloum Diané ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la wax dalal jàmm ci seen émission islam wal haya. waaleykum salaam wa rahmatullah aoudu billahi min alcheytan irrajim bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim allahuma nawir fuaadi bi nuuri maarifatika wa sabbit lisaani bi nuuri alquran bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk si àdduna bi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf yow Oustaz ci nuyoo bu am solo boobu kon du ñu def lu dul def direct rek dugg ci biir émission bi xam ngeen ne ñi ngi ci weeru safar dañ ci miinoon heure buñ ci yegsee fii ci Malika Oustaz Mouhammad Saloum Diané def fi organiser laylatul katmiya kon dina bokk ci li ñu koy laaj tey loolu mooy lan ak lu waral programme boobu waaye njëkk loolu ñi ngi nekk ci waxtaane tariqa Cheikhna Ahmed Tijani radiyallahu anhu cosaanam ak cëslaayam bu nu ñëwee ba ci njeexantal gi nag incha allah ñu sàkku ay leeral ci katmiya ndax bare na mbokk yu koy taxawe bare na ñuy dem di wàlli ji waaye itam war nañu xam nag dëgg maa huwa al maktum kon oustaz ñi ngi lay nuyu di la ziar di wax ne rek suñu laaj bu njëkk ci yow jëm ci tariqa bi mooy ñi ngi laajte tariqa bi di tariqa Cheikhna Ahmed Tijani radiyallahu anhu buñ ko ñemee wax donte mën nga ko déggee sax ne wallaay du tariqaam waaye tariqa yeneen bi la tariqa yàlla la ba xëy na yooyu boo ñëwee yow di nga ko leeral waaye laaj bu njëkk bi mooy kan mooy Cheikhna Ahmed Tijani ci wàllu njureelam Cherif radiyallahu taala kan mooy Cheikhna Ahmed Tijani ci wàllu njàngam kan mooy Cheikh Ahmed Tijani ci wàllu xam-xamam kemt laayal fu ci sunu xam ak sunu dégg toll incha allah loolu mooy laaj bu njëkk bi oustaz walillahi alminna macha allahu taala sëriñ bi xam naa ne laaj bi rëy na rëy gi nga xamante ni dañ ciy cof lañ ca xam waaye maanaaw bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawril xijaa law kaana yawaahu kooku mooy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane wallahi maanaam bu fekkee da nga koy teg di ko xayma noo ko mën a tegee da nga naan géej la géej nag amul kenn ku la mën a wax fii la commencé wala fii la yem dëgg la man nga xam ne tefes gaa ngi nii de waaye fu mu yem moom xel jotiwu fa wallahi Cheikh nag noonu la mel ci yëppam nag ci yëppam bu dee ci wàllu askanam askan bi da ngay topp bu yaayam bi ko jur ba ci sayyidatuna Fatima radiyallahu waaye noonu ngay toppee baayam tamit ba ci sayyidatuna Fatima radiyallahu anha yonent bi jur ko sallallahu alayhi wa sallam kon loolu baharul la saa'ila lahu la amul askan gënatu ko est-ce que shérif la ci ndey shérif la ci baay ala kulli haal
kon loolu dafa leer dañ muy lu rëy loo xam ne ñu bari amuñu ko ba mu defee loolu nag sërif googu doylu ko moom waaye dafa nekk tamit sëriful xasabiya sëriful xasabiya mooy sërif boo xam ne si diine maanaam diine gim nekk diine ju ñor jim yor waaw mujj na ko def sërif jaamu yàlla gu ñor waaw jaamu yàlla gu ñor li mu jàng ak ni mu ko doon utiliser ak njàng mu rëy moom def xam nga njàng dina la def sërif waaye jëf tamit dina la def sërif allahu akbar waaw est-ce que jëf da lay def sërif Babacar imam jëf da lay def sërif waaye njàng dina la def sërif wala si ne ootul ilma darajaatin dëgg la kon waaw dëgg darajaat yooyu sërif la dëgg la te yooyu yëpp am na ko nag ak ana jaddu kulli taqiyin jax na ku yonent nekk bi loolu la waxoon sallallahu alayhi wa sallam nga nekk sëtu yeneen moo tax am na ñoo xam ne boo ne wa ali dañ naan kulli taqim ali bayt rasul képp ku ragal yàlla rek ci alu baytu nga bokk kon li mu doon wax gis nga ñëw na firndeel nga ko fa jëf ko waral waaw jëf ko waral dégg nga mu nekk koo xam ne teel na jàng lool fi nit ñi toll di dal jàng fa la mokkalee alquran waaw ci loo xam ne amul benn karaamu wali yu bu toll noonu parce que baayam ne ko mat nga dala jàng dama lay yóbbu ci diw ku ñu wax Muhammad Insa bu Akas moo jàngal ki ko jàngal Muhammad amoo Atijaani noonu la ki ko jàngal alquran ba mu mokkal man wala ki mu taree alquran ba ndax yàlla ko jàngal alquran ndax biñ ne ko tey ngay dali alquran moom dafa jàpp lan moo ko xamal jàpp xale boo xam ne yaa ngi war a dal jàng kan moo la jàngal jàpp allahu akbar mu da jàpp fanaanal bala bata seet yàlla sol ko alquran min bidaaya ila nihaaya bi riwaayati warshin sëriñ bi jël aliwa ji teg ci luppam mu teg mu xam alphabet bi yëpp mu tegaat pour xiji bi mu xam iji bi yëpp mu tegaat pour mu continuer mu xam fatiha lu mu indi rek mu mokkal mu saytu ko ba ne ko dëgg mën nga ko nag waaye nag comme mën nga ko faaw mu yóbbal ci ñi ko mën ñi seede ne yow mii mën nga téere yàlla bi ñu indi ñi gën a mën alquran ci jamono jooj mu tari alquran ñu xale bi mën na alquran kon man nga ne benn bis ci la ko jàng allahu akbar kon loolu miracle kéemaan la waaw da ngay gis xale mat am juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at mokkal alquran waaye est-ce que ni nga ko seex ba jàngee noonu la ko jàngee loolu moo wuute léegi-léegi mu ñu naan loolu du karaama man ne dañoo xamul ni mu jàngee waaw dañoo xamul ni mu jàngee dëgg la jàngalekat yi am na léeg-léeg nga am benn élève bi kañ la fer ijji doo ko yëg waaw ndax gaawaayam kon nga xam ne loolu am na lu ci yàlla def dëgg la da ngay gis ay élèves yoo xam ne dañuy corriger seen maître bari na te ñoom ñooy am dëgg kan moo leen ko jàngal maître bi la war a jàngal nga koy corriger wallaahi yàlla ñëw waaw mi ngi noonu kon noonu la jàngee macha allah teel a moo ko alquran loolu mooy ci wàllu alquran bi est-ce que alhamdulilah léegi bi mu noppee ci wàllu xam-xam ci wàllu alquran bi ci saasi rek sëriñam boobu moo ko jàngal téere yi ma lay wax moo ko jàngal Laxdari bu siiw bi ngay gis téere bu am barke Laxdari moo ko jàngal risalatu ibn abi seydin alxayrawaani risala bu am solo boobu risala moom moo ko jàngal tam muqaddimatu Rushd ibn Rushd waaw téere bu am solo boobu moo ko jàngal ñetti téere yi la ko jàngal yàlla moom ko allahu akbar bi ko yàlla moom nag bàyyam ne dafay continuer njàngam mu buwaat ko ci yeneen sëriñ balaa muy am fukki at ak ñett mu peek mboolem lu doomu aadama di jàng ci daal fukki at ak ñett fekk na peek na lépp déggi ko déggin boo xam ne ni tabarakallah fukki at ak ñett fukki at ak ñeent ba juróom benn yàllaa xam wooy juróom ni da koy rawale na ko wutal soxna te boobu moom soxna arrangé wu ko moo tax bi mu demee ba géeju noonu ci xam-xam ci lañ ko wutal soxna ci saasi mënta gàntu woy juróom te xamul lu muy def soxna si te pareegul ci boppam maanaam li mu yëg moom yëg na ne am lu mu war a liggéeyal maamam mais ndeke yàlla dégg na ci xel daa di faat ndey ji faat baay ji si même jour feebaru peste moo leen rey kii ñi robee ko ci 8 heures wala 9 heures balaa midi robee nañ keneen ka mun ne ko alhamdulillah woo soxna si ne ko yow gor nga te man xam naa ne dinaa tumuranke sama àdduna te gu bëgguma laa tumurankeel loolu tamit képp kuy sëy ak nit
war nga ci bàyyi xel. dëgg la. jigéen kenn du ko jël di ko tumuraankel. gis nga tukkikat yi dañuy font rek. fukki at juróomi at ngay tukki. wallaahi dañuy font rek. bàkkaar kese nag alal jaru ko. la nga cay am ci bàkkaar wallaay alal jaru ko. te sax est-ce que dinañuy baalu àq soxna si. bàyyi bu ñëwee sax dañ koy bundaxataal di ko wóola di ko. di woo ndax bi ngi fii wala fee. te moom kenn contrôlé wu ko li muy def. dafa am lu am solo lu sama sëriñ mos a def. waaw waa ji dafa dem tukki ji. balaa muy ñëw soxna si am doom gannaawam. ñu ne dañ koy génne kër ga sëriñ ma ne ko doo génn xanaa mu ñëw. waaw mu dem ba tukki mat mu ñëw. mu ne ko kii de dafa am doom sa ginnaaw. effectivement juruloo ko waaye nag. danga may waatal ne. mosoo mooy yàlla benn yoon. bi nga nekkee réew ba léegi su fekk wóor na mosoo ànd ak benn jigéen bu du jabar ji nga xam rek kon de sa jabar mu mën naa dem. waaye su fekkee nag war nga ma danga koy gis léegi mu siggi mu ne ko waaye jógal fii bu fekkoon saa yoo ko defee. laa wax nga dëgg. saa yoo ko defee ëmb kon di nga fi indi ay dana ko saa yoo ko defee am béjjën kon béjjën yu bëri nga fi indi. waaw wax na dëgg waaw. noonu la ko waxee ndeysaan. wallaay wax na dëgg. moo tax yooyu. àq la dañ ciy war a bàyyi xel. moo tax àq jooju la doon bañ nag. ndeysaan bañ koy tumurankel bañ koy xiifloo bañ koy marloo. mu débloqué xaalis bu bari. boo ko def fase yi ñuy def de. mu ñëw ne ko nag man de dama doon ñaan rek moo dimbal ma yeewi la nga dem wuti. ñun nag xamuñ fase joxe xaalis. léegi da nga koy jox xaalis. mu waajaat normalement ki ngay fase da nga ko war a jox xaalis. mu waajaat ba beneen góor bu ko gisee. bëgg ko loolu saa gars yi duñ ko def. loolu la gars yi kay dañuy bëgg buñ la bàyyee. kenn dootu la bëgg wala. du noonu nag. waaw danaa la dootuma sëy ak yow te dootoo sëyati lañ ne. deful noonu nag moom Seydi Cheikh Ahmed Tidiane deful noonu. wallahi ndeysaan radiyallahu ko jox xaalis bëri parce que papaam am na xaalis. yaayam am na xaalis te lépp moom lañ ko bàyyee. wallahi ndax yaayam dafa amoon xaalis bañ tuddee ko umul masakin. yaay ji mi ngi tudd Aïchatu waaw. baay ji mi ngi tudd Muhammad. doo wax Muhammad de. wallahi noonu la tudd. Muhammad bil fathi. naam macha allah. waaye ñëpp. kenn ko ci nekk liggéey nga ci diine loo xam ne. ñëpp ko xam. macha allah jigéen juy liggéey ci diine bañ tuddee ko umul masakin. ndayu miskin yi. jeex na xanaa da daan dimbali way ñàkk yi. ñëpp maanaam ku xiif foofu ngay lekkee. moom dafa amoon liggéey bu barkeel nag cuub. cuub yi ngay gis lu yàgg la da doon cuub di ko jaay. yàlla woyu ko ci nag mu am ci alal bi bare. muy teg ay ñam nag. moo tax jigéen ju siis bu si bala jigéen warul siis dafa waru yaatu. joxe lekk doomam day baax rek. di def gis nga doomam tey. waaw bu daj na àddina. mu ngi noonu ku fi baax rek. mu ngi noonu ci njabootam nga bokk. mu ngi noonu alhamdulilah léegi nag. mu ne comme sama ndey dee na. sama baay dee na. sama jabar bàyyi naa ko. libre naa maa ngi wutiiti nit yi yàlla ya nag te boobu fekk na lépp lu ñu xam-xam na ko. akbar noonu la doxalee ak njàng mi xam nga lu mu njëkk a def. làmmeñam la njëkk a defar nan la ñuy tuddee baat yi. maxaarijul xuruuf. waaw parce que boobu ñoom comme la ñoo xaw a ajame tuuti. waaw effectivement ndax fi ñu nekkoon. baat yi la parce que fi mu juddee ak fi bàyyam nekkoon. soriwante wutoon ak Aynul Maadi. ci Jasaïr. muy Algérie. après mujj nañ toxu si sax Algérie. waaye en tout cas amoon nañ làmmeñu ajam. maanaam tuuti ci ajam. waaw dëgg léegi mu defar làmmeñam. defar tajwidam. ki ko doon jàngal tajwid. benn at la fa def mu ne koy am ko dàq. waaw akbar boobu nag mi ngi am ay fanweeri at. àggagul foofu fanweeri at balaa muy am fanweeri at. balaa muy am fanweeri at da doon jàngale. jàngale la njëkk a def. ci wër pour lu mu dollee ci xam-xamam. jàngale la njëkk a def ak tafsirul Qur'an. ba nit ñi di ko dikkee sarq ak xarb boobu ñaar fukki at ak benn la. waaw di dégg tafsiram di daw di ñëw ci moom. mu dem nag di defaraat làmmiñam defaraat ab tajwidam. bu mu amee fanweeri at nag loolu yëpp ñoratul ko xam nga ko ñor. ku mu dégg ne kii am nga yàlla rek. ñu góoru yàlla nga dem ci yow. ndeysaan noonu la doon doxalee. wallahi kon jërëjëf yow Oustaz jógee nañ ci faasu askanam wax nga nu ay silsilaam ba ci soxna Fatima radiyallahu anhu kon muy sëtu yonent ci ñaari wàllam yëpp. wax nga nu itam njàng alquraanam muy kéemaan bu doy waar nag. wax nga nu itam njàngam ci xam-xam.
déjà yëg nañ ci moom am yitte trop yitte wuti xam-xam te toogul rek di wax ne sama baay borom alal la sama baay borom xam-xam la sukkandikuwul ci loolu mu dem jàngi mu jaral ko itam nag dem wuti li góor yàlla yëpp di am def naa ci point boobu lañ toll amatul ndey amatul baay amatul soxna amul doom dara tënku ko waaye nag bàyyi na alal ju bëri ndax bu ko neexoon toog aisé wu te ñun ñu bëri ci ñun ñu ngi kër yi waaye wallaay ku ci alal daboon da nga toog dootoo wutati dara moom bi alal ñëwee bàyyam dem bàyyee ko lépp mu ne maa ngi dem wuti yàlla waaw kon alhamdulilah léegi Seydina Cheikh a ngi noonu di wuti góoru yàlla yi waaw moom lan moo nekkoon càkkutéefam maanaam lan la xool ba visé ko rek ne moom daal bëgg naa am lii ba tax mu wogosu ne mi ngi wuti loolu waaw bokkoon na ci càkkutéefam yi nga xam ne ci boppam moom amoon na ci yéene pour am waaw mooy xutbaanatul osma allahu akbar maanaam loolu xam naa ne neexut a firi waaw garab bot boo ko yoree daanaka yaay xalifatullahi fil ard jeex na dégg nga ci loolu nag da ko doon boole fu mu nekk tamit day jàngale allahu akbar góor yàlla gu mu wër nekk ci sa wet di dimbale nit ñi ne ca daara ja ca daara ja def na ko Tonus ba buur Tonus bi dégg ko Tonus mooy Tunisie ne diw de dégg nañ nu mu mën a jàngale mais dama ko bëggoon gis mu ne ko du ma ñëw mu bañ buur bi recevoir waaw du dem palais ba buur bi bind ka leetar ne ko leetar ba la mu ca def kat mooy dama la sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar di la sant ci ni ngay dimbale sama njaboot tey nag dama la bëggoon def ministère bi nga xam ne moo yor wàllu njàng bi yëpp yow yaay wax li ma lay fay par weer allahu akbar mu jël leetar bi jàng ba pare dugal ci poosam jamono tàkkusaan xam naa soriwul heure bi 4 heures du matin kenn xamul fu mu dem mu teg mu ngeen dem waaw mu ne buur bi dafa dof ngir rek bañ ñu fal ko waaw mu ne buur bi dafa dof dafa yaakaar ne man école adduna yi moo ma ñor yow sa yaa ngi ci it wattaqullah wa yuallimukumullah waaw mu ni moom école bi yàlla ne école bi mu bëgg a jiite nekkul école boo xam ne dañ lay fay ay xaalis école adduna yi déedéet école wattaqullah wa yuallimukumullah la bëgg a yilif maanaam di defar ruu yi ak xol yi dëgg la loolu moo ko yitteloon de ñun sama classe yi ko na ci woon kaay président nommé la waxuma ministre conseil mu bàyyi li mu doon def lépp te musiba la yonent bi nee na sax dootu ca dem déglul aaya bi déglul si ni nga koy waxee hadis bi xam nga ñun dañuy jàng hadis yi di wéy rek dem dëgg la te duñ ci bàyyi xel pourtant hadis jàng ko jëfee ko loolu la doon jëriñ effectivement yonent bi dama ne al ulama umanaa rusul maalam yuqaalitu sultaan kon de loolu sax seen Cheikh moom daw bu yàgg bàyyi leen fen xaalatuhum wallahi fen xaalatuhum fa innahum fen xaalatuhum fu mën naa humu seytaan xam nu mu ko tëggeete aw faqad xaanu llaha wa rasul jërëjëf wa naam noonu la faqad xaanu llaha fen xaalatuhum faqad xaana llaha wa rasuluhu fa innahum ixwaanu shayatin allahu akbar faxshuruhum moytu leen wattu leen mooy lan mooy daf ne yonent bi aw kama qaal rasulu bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne yaakaar naa xadis bi muslim moo ko solo daf ne boroom xam-xam yi ñoom ñooy naibu rusul yi comme yow imam nga sa naib mooy kan diw boo fi nekkul yaa fi nekk waaw sa naib bi ñëw wutul boroom xam-xam bu nekk mooy naibu moom moo wuutu yonent bi bu fi yonent bi nekkul la yonent doon def moom moo ko war a def moo koy taxawee effectivement fekk nag jaxasoo wuñ ak buuru adduna yi waaw dëgg la suñ jaxasoo ak buuru adduna yi rek bu boobaa war nañ yàlla way na yonent yi yëpp la wax de waxul benn yonent yi waaw dëgg la bu boobaa nag ñu ngi bokk ci mbokk saytaan yi yéen ñi nga xam ne yéen ay nit moytu na leen moo tax mu daw nag moom ba muy ami tànk ñun de ko président xam rek la ñuy def ndeysaan jërëjëf oustaz léegi Seydina Cheikh gàntal na ñu bëgg koo tënk ci ay salaire ak di ko jàngaleloo njàngum àddina ne leen moom yitteem weesu na loolu nga ne mu jël lettre ba def ci poosam na fes dem boobu nag yàlla nga koy won
ku ñu wax Mahmoudul Kurdi mais bu ko gisee ci gént gi day gis ne jëmm ji xaalis la. jëmmi Mahmoudul Kurdi xaalis la. waaw moom jékki-jékki nekkaat or nit ki si boppam ndax wilaya. muy ngéeju gis ko te boobu moom ma nga Égypte moom mi ngi fii Tunis. la ilaha illallah. mu ko di ko gis. mu ne kii bëgg naa kaa xam. Mahmoudul Kurdi ci jamono boobu moo yor. xalifa. Al-Hasan al-Salsali mi nga xam ne al-Salsali nee na benn seconde sama bët bi bu teggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour man yéefar la. allahu akbar. kooku moo ko wuutu moom itam dem ba yàlla may ko ci dimension mooy gis yonent bi comme il faut. wallahi. léegi nag mu jóg pour dem ci moom. ba mu demee ba ko Mahmoudul Kurdi séenee dafa jóg mel ni soldat bu gis général ni muy def nii doo jël ko. Cheikh Mouhamadul Kurdi moo gis. Cheikh na Ahmad Tijaan jóg taxaw. moom mooy mag mi kii mooy xale bi. te Cheikh moom la doon wër si. moom la yéem waaye moom ba mu ko gisee. dafa yéemu jóg di ko màggal. naan sha'nuka indallahi azim sha'nuka indallahi azim. loolu la ko teeroo ba jël ko taf ko ci dënnam. Muhammad loo bëgg lan mooy sa sàkkuteef. mu ne ko xutbaaniyatul uzma mu ne ko laka aksaru minha. waaw am nga lu ëpp lool. la budda an tudraka maqaama Salsali bi ma la wax léegi. kilifaam ci tariqa bi mu nekk. kilifaam bi nga xam ne moom la yaakaar ci tariqa bi. waaw mu ne ko yow lan mooy sa mbir rëy na ci yàlla lan ngay wut mu ne ko xutbaaniyatul uzma mu ne ko am nga lu ëpp lool. yow sa maqaama dina àgg ci ngay gis yonent bu la neexee. Allahu akbar. waaye taxul mun naa ko de. ba mu ñëwee daf koo laaj. ne ko yow tariqa bi nga nekk du mu tudd mu ne ko tariqatu xalwatiya kan moo la ko jox mu ne ko diw Mahmoudul Kurdi mooy wax. waaw kan moo la ko wax. moo la ko jox mu di diw. di ko laaj ba mu ak Seydina Ali. kon tariqa ci yonent bi la jóge. Allahu akbar. loolu maanaam benn dalil la. li ma lay wax ne boo demee ci te bii mu koy wax nekkul woon sax tariqa Cheikh Ahmad Tijaan. déedéet tariqatul xalwatiya moom la topp ba ci Seydina Ali. waaw jërëjëf mu topp ko ci ba Seydina Ali. tariqa boobu imam Junayd ji ci la nekkoon. yaa ngi doon bëgg a joxe référence bi sax naan lii ma lay wax boo demee ci Faakihatu Tulaab an yooyu nga gis. yi Cheikhul Hadj Mal di woy moom lay junj. effectivement wax nga dëgg. moom lay junj. tariqatu xalwatiya la doon junj foofu. ba mu ne Seydina Ali rek Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko noppil kooku lu mu yor yonent bi ko jox. wallaay parce que. yonent bi moo ko wax di. dëgg la yonent bi mu wax ñeenti saaba yii luñ wax maa ko wax luñ def maa ko def. luñ tere maa ko tere. muy kan. Seydina Ali. aywa Seydina Ababacar. aywa Seydina Ousmane. aywa Seydina Omar. voilà kon jeex na. ayyumu iqtadaytum ihtadaytum. dëgg la ku ngeen ci roy da ngeen jub. wallahi ndax ay biddiw la. moo tax ba mu ko tuddee Seydina Ali mu ne ko noppil. macha allah jarul ngay wax keneen. est-ce que kon jot naa jël tariqa boobu ci moom. jot na ko jël. après mu ne ko nag bii nag moom may ma ko. yeneen tariqa yi yam doon ñëw nag. jël waaw. yéen nga doon ñëw seen ñoom ñoo koy jël. ne ko. barkeelal ñi du barkeelu de. yow jël ko ngir ñun ñu barkeelu ci jël gi nga ko jël. Seydina Cheikh ma fanaan sa kër. guddi gi yonent bi ne kii kat loo am moom moo la ko dénk maanaam dénkaaneem nga yor. dëgg la lu mu la joxal. dëgg la moom da ko koy jox nag ne ko ñaanal sama tariqa bi barke. dëgg la léegi ñu gis benn footballeur bu siiw. waaw ku mel ni Messi. wala ma nekk nit ku nationaliste. mën a Sadio Mané nga gis ko defar ay mayoom ba mu rafet. ñëw jox ko ne ko solal. waaw laa jeex na sol gi mu koy sol. marque yow yaa ciy fixé wu. waaw moom xam naa ne marque bi diw da koy sol. moo lay jaay ci àddina bi. jërëjëf noonu lañ doon def ci Seydina Cheikh. effectivement yow nag dégg nga wax jërëjëf. law bi moo neex a jàngali pël noonu la demee nag. dëgg la waaye nag bii moom da koy jël ba pare nag. ci barke di ko jëfandikoo ba pare joxe ko nag. mooy bu imam Kurdiyu bi. da koy jël ba pare njëkk ko jox. premier taalibeem mooy Alioune Harazimi Barada jox na ko ko. ba pare nag aqisina aada hatta hiin. kon moom ci tarixa Mouhamed Kurdi boobu moom am na cay taalibe. am na cay taalibe am na ci ijaasa itlaq ba pare jox ci taalibeem bu njëkk muy Alioune Harazimi Barada ba pare ne ko nag lii nag ñamali la. aqisina aada hatta hiin. tey boobu dafa am sax lu fa ne. keroog ba Alioune Harazimi Barada gisee Seydina Cheikh. Seydina moo ko wax ne ko. fàttalil ko gént ak ñaar fukki at.
bu mu géntoon moom yow yaa gént ñaar fukki at ci ginnaaw ba fàtte gént ga muy jàkkaarloo yow wax la gént ga la ma amoon dafa amoon yëpp mu wax la ko yow doomu diw nga dëkk diw sàngam mos nga gént sàngam waaye gént ga la nga doon def maanaam riyaada ba nga doon def da nga doon wut sëriñ wax nañ la woon kuy sa sëriñ nag dañ la woon kuñ tudd Ahmad Tidiane mooy nekk sa sëriñ Allahu akbar man nag maay Ahmad Tidiane maa la yóbbu ci yàlla jommi na de mu ni ko fàtte woon naa ko waaye fàttaliku naa ko naa ko tey moo tax Alioune Dara Sène Baraba ni mu bëggee Seydina Cheikh kenn melut bi moom am na sax ñu ne ci tariqa bi moom rek mooy xalifa am na ñu wax loolu boo demee ci yenn téere yi loolu ne moom kese mooy xalifa Cheikh na Tidiane te deewagul Allahu akbar waaw macha allah moom moo njëkk a dee Seydina Cheikh waaw effectivement moo njëkk Seydina daf ko jox tur yàlla mu koy liggéey ne ko balaa nga koy liggéey nag demal ba Makka wala Madina parce que leer ga foofu rek la xaj mu yàkkamti zikkar ko ba mu ko sikkaree yax yi di fott di moo ko ñëw ba mu nekk benn mbuus ñu ne kii dee na suul ko 3 jours muy dogalee Seydina nekk ci Maroc ne suul nañ sama taaliba te deewul moom xam na lim laal gis nga Allahu akbar jërëjëf yaa Oustaz macha allah kon Oustaz xam naa balaa ñuy ñëw ci njeexantal gi léegi nag yegg si nañ ci Seydina Cheikh dugg na ci tariqa imam Kurdiyu di tariqatul xalwatiya léegi ginnaaw loolu bi mu amee waaw léegi nag bañ ko joxee tariqa bi ci saase rek ci la waaj dem Màkk pour àggale ji farataam boobu xam naa ne ñeent fukki at yi bu tegee du bari dégg nga wala fa lay toll mu dem Makkatal Mukarram ci ay yitte boppam ak finance boppam kenn dimbali ko ba mu demee Makka am na ñu fa dajal bokk na ci Muhammad al Hindi kooku ne ko yow laa doon xaar atum yàlla yëf yow laa koy jébal mu jógee waat fa dem siyaar ji maamam am na ku mu fa fekk mu tudd Ibrahima as-Samami moo ko jox yu bari ci tarixa bi sàkku woon ci moom mu defal ko xalwa mu ne ko abadan doomu def xalwa moo tax sëñ Babacar ne alhamdulilahi haasa seyqu rabbaahu xayral wujudi lazi ala rabba bi la xalwatin waaw rabba bi la xalwatin asxaabu alanan suñu tariq xamul xalwa da ngay wirdu suba wirdu ngoon wasifa suba wasifa ngoon xadaratu juma ñi lay tëbbu leer yoo xam ne ku def xalwa téeméeri addu ko am allahu akbar amul sax weerante wallahi moo tax mu ne laasim lawaasimoo takfi li taalibiha minal manafii fi dunia wa uxra wallahi loolu ku ko dégloon wallahi def leen wallahi dëgg la nee na xool lu mu doon taqoo rek wallahi am li loo bëgg ci àdduna ak ci àllaaxira macha allah dégg nga waaw ba mu fa jógee ko nag ba mu ñibbisee ci la xam Ahmadul Kurdi yi yokkalaat ijaasa boo xam ne nag léegi nag itlaq la xam ne boyal na ko mu dem moom la Seydi Hadji Malick wax wa baadama qadamahul kurdiyu raa nabiyil Mustafa safi macha allah dégg nga ba mu fa jógee nag ci la gis maamam direct maamam ne ko nag léegi nag trop bàyyi lépp loo jàppoon sëriñ boo jàppoon tey may sa sëriñ bii nag moo gën sëriñ bu mu am xam naa kuy wut sëriñ ba dem ci yonent yàlla Muhammad wala sës nga fa la sëriñ yam sës nga effectivement loolu ñu bëri nañ ko xam léegi-léeg ñu ne taalibe tijaan yi duñu siyaare kenn beneen wali bu dul tijaan boo ko defee da ngay dagg ci tarix bi directement ama sa wayrante da ngay dagg da nga dem war a koy jëliwaat parce que bis bu ñu la ko joxee ci ngoon googu branché leen directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Moor Xuj Si Seydi Hadji Malick def na ko Moor foo toogatee del banque say tànk parce que foo toll yaa nga ànd ak yonent bi allahu akbar la ilaha illallah kon ku jox tarixa bi soo ko sellale yaa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la foo toll dëgg la léegi imam kurdi yu qaddamal na Seydina Cheikh jox na ko itlaaqiya dem na wax nga junj nga ci bayit bi Seex Xaaj Maalik wax mel ni ne gis na yonent sallallahu alayhi wa sallam gisee mag yonent bi lan moo ci xew waaw gis nag yonent bi bu ñu ko gisee dafa cëppeelu daal di nuyu wala boog yonent bi nuyu ko fekk mi nga xaw a gëf nelaw mu jigi mu gis ko nee na nag lu jiitu loolu def na ay yoon yoo xam ne dafay gént melokaan boobu direct ci maamam mais du boobu nelaw la bii nag moom da koo gis face à face kiiraay yi yëpp dañ te kiiraay yoo xam nga ñaata kiiraay la fukki junni kiiraay la pour nga gis yonent bi fi mu ne nii fukki junni kiiraay nga gis ko nii may gisanteeg yow te demul fenn moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii
waaw de yonent bi moo fees adduna bi Allah xam nga lu tax mooy yàlla bon bi nga koy def yonent bi mu ngi lay gis ngay def lu bon nag ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sa sëriñ rek waaw ñeme woo def yenn yi ci kanamam de waaw yonent bi nag di la xool ngay def lu wax dëgg yàlla xel na wala di ko wax te amul kuy def lu bon lu dul yonent bi nga lay gis jërëjëf yaa Oustaz joxe nga exemple ci inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila allahi wane nga ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosu fi jóg ñi ko xam-xam ko ñi ko xamul xamuñu ko wane nga itam ne Seydina Cheikh gisee na ak yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ñu nuyantee foofu soxla nañ fi tuuti ak leeral par exemple junj nga sax ne dagg nañ fukki junni kiraay ak ñaar gise gi naka la demee ak kan moo njëkk nuyu sa morom ci ñoom ñaar voilà yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a nuyu boobu fekk moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi mi ngi dox ba sonn ndax boobu da daan dox di wër jógee dëkk jëm ci dëkk bi yëpp yitte mooy diine ji rek boobu yitte mooy diine ji rek ak gis xaqiqa xam dëgg rek moo ko waroon dox mu dem ba toog di noppalu nag ci loolu la ko yonent bi waree fas bi mu koy war ne bi mu koy gis dafa war fas ma ñëw tey ci ngalaabu fas yi mu ne ma ndax xam nga ma yonent bi ne ko ndax xam nga ma mu ne ko xaw ma la de waaye foo jógee ku baax rek nga mën a doon mu ne ko man maay sama am rasulullah li ma lay doy nag nga bàyyi képp koo jàppoon tey maay sa sëriñ bii nag moo gën képp koo ma sa am moom laa doon wax ma ne la lu tax taalibi tijaan bi du ziyaare keneen looloo tax parce que buñ la ko joxe yaa ngi ci yonent bi direct mu ne ko bàyyi koo jàppoon waaw waaye nag santu bala ngay def alxalwa di dem si ngénte yi di dem dëj yi di dem ci céet yi di dimbale miskin yi yàlla yi di leen dimbale di jubale diggante yi boo ko defee lépp loo bëgg di nga ko am waaye foofu nag Seydina Cheikh dafa taxu ne ko man yaakaar naa ne fa ma doon jëm àgg naa fa de boo ma bàyyi li ma am ni damay dem sama yoon de ma bëggoon am naa ko de lenn rek in kuntu baaban li najaati waaw kon fan naa am ca amara nabi imaamana bi tanazzul waaw loolu tontu la Seydi Hadji Malick boobu da doon tontu dafa am ko am fitu ne am na daraja bu ëpp Seydina ak Cheikh am waaw dëgg la mu koy weddi nag ci worma defal ko xasida nag waaw mu ne ko Seydina Cheikh dañ koy dénk mbir yi kese mais mbir mi mbiru yàlla la lii mi ngi jógee ci yàlla jaar ci Jibril jaar ci yonent bi mu téye ko ba Seydina Cheikh ñëw mu jox ko mooy li nga doon junj sànq suñu tarixa bi tarixa balaa muy nekk tarixa nit dafa nekk tarixa yàlla ba pare nekk tarixa malaaka dooroon nekk ci tarixa nit mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xadaratu nabawiya xadaratu tijaaniya xadaratu ar rabbaniya voilà loolu la am na ala anafiya bu la di def sax ci ginnaaw wasifa bi allama si xadarati rabbaniya waaw wal xadarati nabawiyati wal xadarati tijaniyati wal xadarati anafiyati wa ibrahimiyati wallahi loolu la xadara bi yàlla moo ko moom ndax boo jàngee inna allaha wa malaikatu yusalluuna la yàlla wax wa yusallimuuna waaw daf ne yusalluuna wa yusallimuuna waxuñ ko déedéet kon dañuy jàng salaatul fatih waaw salaatul fatih amul wasallim jeex na loolu rek lay junj aaya boobu salaatul fatih lay junj ci jaan ñemuñ koy wax ndax di nëbb rek di nëbb di dem léeg-léeg nga siij nag ba xam ne am nga bëñ baax na ndeysaan waaye loolu la de dëgg la yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallima lu tax wa sallima mooy ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala la mu salli wa sallim foofu nit ñi la waaw d'accord mais taalibe tijaan day dem ba dimension am day tolloog daal dimension malaaka wala sax mu ëpp doole malaaka sëñ Babacar wax na ne malaaka yi dañ ko ragal sëñ Babacar wax na ko malaaka yi dañ maa ragal malaaka yi dañ maa ragal mooy lan parce que li may def ci yiw da leen di sonnal dañuy bind ba dootuñ mën a bind ndeysaan dëgg la dafa am benn nit yàlla bu dem màkk waaw mu xool xiiwal gii islam am xiiwal gii iman am ak xiiwal gi nga xam ne moom la ihsaan am mu ne alhamdulillahi ala ni'matil iman wal ihsan wal iman wal islam wal islam wal ihsan iman wal ihsan bi mu waxee ñett yooyu diwen jot mu ñëw di ajiwaat bëgg ko wax maa koy tëj gémé ne ko
da nga ko waxee daaw ba léegi. ñi ngi bind xaajagul jeexagul nga bëgg a waxaat. dimbali ñu rek dimbali ñu. na dëgg mais nag loolu dimension la. effectivement yëg-yëg bi mu am. ba wax loolu ñu bind lu toll noonu. effectivement fa la sëñ Babacar toll woon. dëgg la macha allah kon yaa ngi woon ci seenu gise yéen ñaar. est-ce que ci gise googu la ko jox tariqa bi. waaw ci jamono jooju la ko jox directement tariqa. gannaaw bu nga ko nangew ne ko yow yaay buntu. muccuwaay bi ci yomal kon moo waral in kuntu baaban lin najaat. waaw fa naam. muuqinan mutaalliqan li janabina. kon fa naam. aywa d'accord. loolu ko waral léegi nag ba mu nangoo mu ne ko waxuma la yow de. waxuma la yow tariqa bi mais yow sa jëmm ji ko bëgg rek. balaa muy dee dina am cëru yàlla. kenn du bëgg Seydina Cheikh. lu dul balaa nga dee am nga. cëru yàlla. waleen yow moo tax man. yuhibba cheikhana. illa isa. soora waliyam bi'atan. wallaahi Seydi Hadj Malick ko wax. macha allah. kon Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. radiyallahu anhu. d'abord jëmm ji rek sauvetage la. yéego Seydi Hadji Malick daan na wax ne man bu ma yëgoon soppe rek lay doon. wallaay ndeysaan ak a noppale. doo waaye nag sopp tamit ak a metti ndeysaan. waaw sopp surtout ngay soppi koy yàq li ko di ko gis rek. mu jafe lool. wallaay ndeysaan yal nañu yàlla def dëgg soppi Seydina Cheikh yuhibbu man ahabbahu nabi. amiin même taalibe mi am na ci ñoo xam ne nii danañ toll ci dimension yoo xam ne boo leen bëggee di nekk waliyu bëgg rek. waaw ak bëgg naa sëñ Babacar rek nekk waliyu. waaw ak loolu mën na nekk. waaw akbar. est-ce que amul sax. kay am na kay amul mën na ne mën na. waaw mu noonu xam nga bëgg yàlla. moo gën a jafe bëgg nit yàlla. waaw bëgg yàlla gën a jafe fuuf. est-ce que boo bëgg yàlla yàlla dina la bëgg. ah loolu leneen la nag. ah ñëpp bëgg yàlla di. dëgg la koo fi gis jub la bëgg yàlla. ba waaw waaye mënu ci am dara. même ki jubadi sax. yàlla la bëgg boo ko wanee ne ko da nga jubadi day mer. est-ce que am na cër ca yàlla. ki jubadi. ma ne ki jubadi. waaw dafa bëgg jub effectivement. dafa bëgg yàlla. waaw mais yàlla moo ko bëggul. léegi nag yàlla dafa am ku muy bëgg. def ci ay mbiram ne la bëggal kooku rek ma bëggal. waaw dëgg ndax dégg nga li ma wax. dëgg naa la bu baax. ridallahi fii ridal walidayni laa koy déggee. jeex na mu ngi noonu. yóbbante naa leen ci waajur yi. waaw fexeel ñi kontaan. voilà bu ñu man sama yoon ci leneen na voilà. nitu yàlla yaa ngoog. moom nga fexe leen a bëgg rek. su ngeen leen bëggee. sauvetage la. voilà dëgg la. ayca fa firru ilallahi daal ni inni. waaw minhu nadirun. daw leen jëm ci yàlla ba pare ne. man nag. voilà mu ngoog. macha allah. xasida bi nga junj sànq. ci amara nabi imamana bi tanazuli. lu tax li ifadatil axlaaqi bil wirdi. jëli waaw wax nga loolu rek moo doon kii bi. foog nu wàcc niveau bi. wirdu mu kowe woo nga xam ne yàlla moom la doon wirdu ak malaaka yi. moom la yàlla yéene nit yi nga xam ne ñu ci mujj jamono seen fan gàtt. seen fan gàtt seen bàkkaar bëri. mujj jamono ñoo gën a gàtt fan ñoo gën a bëri bàkkaar. loolu dëgg la. mais ñoo ëpp sauvetage pour Seydina Cheikh. nga dëgg de radiyallahu anhu. waaw déggee naa ci itam ni nitu yàlla tamit boo bëggee jëriñ taalibe yi da ngay wàcc. di jonjoog ñoom. soo ko def doo leen jëriñ. waaw doo leen defar effectivement. yaay day jege doom di ko nampal. dëgg la. waaye yaay joo xam ne fële lay nekk doom ji nekk. doom ci sànni fële. bu ko dana xiibon de. waaw mu ngi noonu. dana xiibon de. jeex na waaw gone gu taxawul ak yaayam xiibon. commencé di ko joxe nag. ba faydu bi ñëw xam nga waxoon naa fas woon na soxnaam. waaw wax nga dëgg de. bi ma amee fàtt bu noonu effectivement. ba jógee ko Égypte. dafa dellusiwaat abi samxoon. ba mu fa jógee ko. dafa delluwaat fi nga xam ne mooy Fass bi mu nekk nii. Maroc mu ñëw samp fa di am ay taalibe waaye tàgguwul kenn nag ci dëkk bi di liggéeyam benn bis nag ñu kalaame ko buur bi ne ko nee na day wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur bi woo ko ne ko da ngay wane yonent bi mu ne ko effectivement mu ne ko wan ma ko mu ne ko attanoo ko mu ne ko wan ma ko rek mooy maamu Assane II mi. maamu Assane II waaw. ba mu ko wanee dafa xam. allahu akbar ba xam ab diir bu yàgg sax mu di ko dimbale ba mu ximmili ko mu daggal ko bulay di ab dëkk lëm. bulay di bi sëñ Babacar di woy boobu noonu. d'accord. boo ñëwee foofu fadakul oxeya moo ta ab diban moo ta musallima niltal fida wallahi nee na bulay di booy dugg rek am nga njot sëñ Babacar loolu la wax. dégg nga mu ne du ma ko lotissé noonu la ko bàyyi comme neex dëkk soo amee sa mbaar loo am defal léegi ci biir loolu nag nee na bu xëyaan daan na goreel 50 personnes ay jaam yoo xam ne dañ leen jàppoon def leen jaam muy jënd 50 personnes
goreel leen xaalisam nii 50 personnes mu ne leen dem ngeen libre leen gor ngeen dem leen ngeen liggéeyal seen bopp. dem leen ngeen jaamu ji yàlla. par bis saa wax de journée bu ne mi ngi mel ni jamono ji koo xam ne journée bu nekk da nga génne juróom fukki 4x4 maye ko. def ko ci fi sabili moom ay milliards la loolu ay milliards la te kenn xamul fu mu ko jëlee nag. moo tax sëñ Babacar ne ko yow yaay kanzul ufaati. waaw yow yaay dencukaay bi nga xamante ni coffre-fort boo xam ne du jeex mukk yow la. waaw ku bar. yow sax yaay dugub dem na ba tuddee ko anta suxuru. yow yaay dugub ku la bañ dee. wax na ko loolu. parce que doo dund. waaw mu ngoog yow yaay xawsu yaay xettali nit ñi ci alkande adduna ak alaxira loolu kese la sëñ Babacar moo ko wax. radiyallahu taala anhu. yaa xutbu yaa xaws. yaa mawla yaa wazaru. ba mu jeex lu ne la ko ci wax. billahi yaa waaw yooyu yaay xam. macha allah wallahi dégg nga de. ci biir loolu nag bi muy jënd jaam yi di leen libéré ci la gis ñaari jigéen ku ñuy wax al mabruk ak mabruk. waaw. muy ñaari jigéen. yu rafet. waaye ay nit yu ñuul lañu woon. ay nit yu ñuul lañu woon. waaw mu jàpp leen ba pare libéré leen ne ah man de gannaaw bi ma leen gisee bëgg naa leen. waaye nag li ma leen jënd taxul ma bëgg leen su fekk yéen bëgg ngeen ma pour ñu sëy. bismillah su ngeen ma bëggul dem leen ngeen liggéeyal seen bopp. ñu ni ko yow kay xamul lu ñuy wax ku lay gis sa leer gi di bañ ca. te boobu yonent bi xam nga taaram yëpp. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane doon na ko. melokaanam yëpp ñeenti nit ñoo niroo bu ëllëgee yomal xiyam suñu dekkee nga gis leen ma gis leen yàlla nañ leen gis. ñooy niroo maam Adama maam Ibrahim Seydina Muhammad Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif kul ñeenti ñi niroo ak ñoom lañ lay jay rek. est-ce que maa la wax li parce que dégg loolu danaa la ko layal de. maam Adama mooy abul bashar. moo jur ñëpp moo jur ko weex moo jur ko ñuul moo jur ko son moo jur ko. doomu Adama sax la ñuy wax. jeex na doomu kon kooku war na nekk mënoo xam teem soo ko gisee da ngay gis ne waa kii ku ñuul la am ko weex. wala ku xees couleur yëpp la boole. jërëjëf noonu la mel. maam Ibrahima mooy abul anbiya pourquoi du mel noonu. effectivement waaye Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nag moom mooy. abul awliya. jeex na. allahu akbar. nga dëgg leeral nga ko dafa leer nañ. macha allah jërëjëf yaa Oustaz ñëw nañu ko jël na tariqa bi. danaa jàpp pour ñu avancer foofu bu ñu ñëwaatee ñu leeral ko. ndax dama bëgg ñëw ci programme mu Katmiya bi rek. mooy incha allah bu ñuy dellu si waat. dinañu ñëw ci naka la jëlee wird bi ak lan moo njëkk a wàcc ak lan moo ca topp. ak ku koy jël ci yan charte nga koy jëlee. ak soo ko jëlee ba pare ban taxawaay nga war a am ak yan résultat la war a def ci yow ak lu ñuy xaar ci yow. mais loolu damay ragal su ma ci duggee li nu bëggoon a wax nii pour tëj duñ ca yegg. moo tax boobu damay ñaan ñu jàppal ko idda rek. incha allah pour buñ dellu si waatee. day jaajëfal sëriñ bi. islam wax xayaat ca kanam. jërëjëf al amin ca kanam ca kaw ca kanam. ci lu baax. barke Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. radiyallahu taala aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. jërëjëf yow Oustaz ñi ngi lay jaajëfal bu baax di la masawu coono. macha allah yal na yàlla barkeel. di la masawu coono di la bal wax parce que ci ay programme la ñu ko fekk te yàlla xam na ne tey jii la ñu ko jël rek mu dagg programme am yëpp bàyyi ko ñëw toog fi ba heure bii te mi ngi nii ci am tukki la nekk yooyu yëpp mu bàyyi ko ngir yàlla ak bëgg Seydina Cheikh ngir yàlla ak am fu mu ñu bàyyi xel yàlla na la ko yàlla fay. kon mbokk yi Al Amine loolu leen indiloon tey ci Islam wal Haya dalaloon Oustaz Mouhamed Saloum Diané yàlla na yàlla barkeel asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.